di ñaanal 100% Yeumbeul Bulldozer Armée ñoo ci des yàlla na yàlla sutura may la ndam ñu ngi kontaan si ñëpp. Khoureychi Thiam parrain du jour moo taxaw noonu ci digg géew bi président Malick Ngom accompagné ko mais ñu ngi oo Liss Ndiago parce que temps bi dafa jot heure bëre dafa jot mais je ne pour bañ leen a garder parce que yéen foog ma andi leen télé ba léegi yow tey gis nañ ci Gora Sock nga génne avec la manière yaa ngi ci ligne de victoire tey ji yow kan moo ne sa kanam digal kii loolu lañ ma digal tey ay ndaw lañ bokk ci làmb tey mbër mënatu ñoo bañ ci làmb mais tey sama staff dañoo toog waxtaan ne ma ñoom am na lu ñuy préparé am na lu ñuy waajal mais bu ma tëgg benn mbër mais li am solo mooy mën naa bëre poids lourd yi nekk ci làmb ji yëpp loolooy li am solo képp kuy poids lourd nekk ci làmb mën nañoo bëre ak moom jërëjëf kontaan nañ per dinaa leen jox rendez-vous Albourakh merci Ndiougo dégg nga xale yi lu ñu wax mais nag Ndiougo ñaari mbër yaa ngi ci digg géew bi di def changement de fanion loolu nag Khoureychi Thiam moo ko créé parce que li tax mu def ko bu mu la bett parce que xam nga ne sportif de haut niveau la il a été basketteur international jaar sport xam lan mooy sport moo tax tey bu ñëwee oo ñaari xale yi ku nekk mu jël la jox la fanion ñu def échange de fanion loolu aussi ça prouve que ne loolu tamit mooy sportivité ànd ci ak le promoteur Baye Ndiaye ndeysaan ñoom ñaari mbër yi nag xam naa ne nag ñu ko léegi lay jeex léegi lay jeex waaw waaw wax dëgg lu leen taal yi. waaw waaw. laay doon jaay léegi mu lamb. bilaay lu waay doon jaay léegi mu lamb. waaw waaw. ñoo ko waxoon si àdduna contrat ba. te ku tamit yàlla coppal France te ku tamit daa yàgg. wax nañ ko. dëgg la. yëpp jeex na nag. jëf rek lañ jox ma kii bi nekk nii. daje nañu ay face à face yu ñu àndul sax di xeex. lu ne def nañ ko. seen supporters yi xeex fu ne. lu ne def nañ ko. werante fu ne. lu ne. tey nag la ñuy xam fan la dëgg gi féete. ndeysaan. maa la ko wax. waaw waaw. Baye Ndiaye. Sadio Ndiaye ngoog ndeysaan. waaw waaw. ñu ngi xool ñaari mbër yi. ñu ngi xool ñaari mbër yi ndeysaan. Sadio Ndiaye nga noonu Sadio togal nii. Sadio Ndiaye. yow sunu diggante dafa yàgg. loolu dëgg la. waaw. ndeysaan. kii ca Dakar gu njëkk ga. kooku mooy El Hadj Sadio Ndiaye te njëkkee la si woon. ba ma ko gisee sama xel day dem ci xole bu Thiès. dem si yàlla si sama xel day dem ci mbay dem bu Mbuur. Alassane Deme dem si Alassane Deme. Njiin Sow. dem si Njiin Sow ndaanaan yooyu. oh cey àddina. bilaay walaay nuyu naa la nuyu naa la. maa ngi lay fay raay. nuyu naa la mon ami. As Ndiouga maa ngi lay nuyu. maa lay fay bu baax. sama gars yi maa ngi indi si maa jàmm. lay fay bu baax di la bëggee. Mansour Diop mi ngi leen di nuyu. waaw di nuyu Mansour ma jamono depuis Italie. oh non de jël léegi mais Ndiouga. waaw. mbokk doguma la arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër yi. waaw. arbitre bi sifflé na. mbokk yi tey di le 19 juillet. lamb ja jeex na. tey di le 19 juillet. lamb ja jeex na 2025 fii ci arène nationale. wallaay dëgg la. di festival de lutte boo xamante ne nii. loolu dafa amati. moo ko initié muy une première dans l'histoire de la lutte sénégalaise. macha allah tey nag di le 19 di première journée bi. waay. suba war a nekk deuxième journée bi ci diggante Balla Gaye ak Siteu ñaari mbëri arbitre bi génn na seen diggante ku nekk yaa ngi déglu sa morom. dëgg la ci koko jiwo. round d'observation Alaaji Ndiouga. waaw. ñu ngi kenn ku ne yaa ngi taxaw di calculer sa morom ci diggante Ada Fass ak Liss Ndiago waaye lii sottalul combat bi. Ada Fass génn na. waaw tegtal la. tegtal la ay tegtal la mais day jël avertissement. waaw dina jël avertissement. waaw kooku tegtal la Sadio. Ba ak Père Ba. waaw waaw yëpp te passé dans ce. Ada Fass bi mu duggee ci lamb ji ba léegi. waaw lépp lu muy def rek ci lamb la koy def. ci tegtal lamb la tey lamb leen di lamb. waaw jox na ko avertissement. lamb leen di. avertissement jox na ko avertissement. da koy jaral nag. Ada Fass am na premier avertissement. waaw da koy jaral rek. arbitre baa ngee wax ak ñoom ñaar ndam dar na lu ne. waaye ñaari mbër yi neexoon nañu ci doole. maa la ko wax ay naata. waaw ñaari mbër yi neexoon nañu ci doole arbitre bi sifflé waat na. Ada Fass Liss Ndiago moo ñu won gannaaw jiital pied droit non Liss Ndiago moo ñu féete côté droite jiital pied droit Ada Fass côté gauche moom it jiital pied droit ñaari pied droit lañu. bu ñu xeexee dana neex bu ñu bëree mbokk yi dina neex. dëgg la waaw Ndiaga ndeysaan. Ndiaga jéggil dem. waaw Ndiaga ñëwal nii. demal ñëwal sa micro gi fële ndeysaan. waaw ndeysaan. Ndiaga ñu ngi en direct Ndiaga. Ndiaga s'il vous plaît ñu ngi en direct. waaw waaw ndeysaan. bëre leen lu waay doon jaay tey mu lamb. dama la bàgg war na mbaam.
daje leen boo leen dajee léegi ñu xam fan la dëgg gi féete. lu war doon jaay lemmu lambu. waaw ndeysaan. waaw kuy jaay takkusaan bu timisee nga lambule. waaw xam nga ni ma gisee lamb ji dafa mel ni Ada Fass dafa bëgg a bëre ji mais Liss Ndiago day replier. waaw. loolu nag muy oto boo ko ci toppee da nga koy favoriser li nga xam ne mooy crochet gauche am Ada Fass a koy cokkaas di ko tooñ. attention quel combat. cay Alburax. nee naa la wàcc ma daan naa la warul. boo daanee da ngay féete kaw. wallaay dëgg la. ndeysaan xam na champion bu mag bi toog di Ndiaga Dolé. daanu waxtaan ak moom parce que tey def na exploit boo xam ne exploit extraordinaire la. xeex nañu. doy def nañ ko. ndeysaan waaye loola jeex na tey. ñu ngi damante tey baaraam nag lépp lii fii lay leeree. attention. ma ne léemu sotti. Liss cokkaas na droite. waaye gëmul loolu crochet gauche la ko bëgg a dóor. Ada jël na ko. Ada jël na ko takk na ko Ada Fass. Ada Fass jël na ko Ada Fass daan na Liss Ndiago. oh. Ada Fass. Ada Fass daan na Liss Ndiago. jël na mu rëy. oh quel combat. xeexul bëriwul. Ada Fass. Ada Fass. def na exploit boo xam ne exploit extraordinaire moom la Ada Fass def tey jii. oh ça c'est quoi ça. quel combat de Ada Fass. oh daf ko jël daf ko tekki ca digale ba pare daw plaqué ko. ba pare bàyyiwul oh ba mu ko takkee bàyyiwul wóo. daf ko tekk ba pare daw plaqué ko daan na ko jël bu rëy rëy. rëy. oh Ada Fass rebondir na encore xoolal ñoom ñaar xoolal Ada Fass. Ada Fass daw na jël ko xoolal nam ko takkee daf ko takk ba pare plaqué ko wéeru ko daf ko takk plaqué ko wéeru ko. bëre bu rëy. daan na ko jël bu rëy rëy. oh ah cey lamb jugo. cey lamb lu ko lamb kenn xamu ko. cey lamb. ndeysaan mais lamb gi nii. cey lamb. Sadio Ndiaye lii mooy lamb. dañoo joxoon favori Liss Ndiago depuis ce matin maa ngi leen koy wax nee naa leen combat bi. waaw dangereux la. parce que ndeysaan. Ada Fass tëlewul bëre. déedéet. te tey wane na ko. te ragalu ko. ragalu ko. mais régie avant may dem ci Ndiaga Dolé mayaat leen ko combat bi très bien. gis nga Ada dafa ñeme Liss tey. daw na jël ko xool nga takk na ko plaqué na ko daan na ko jël bu rëy rëy. bu rëy. oh Ada Fass. Ada Fass duggaat na ci course bi. baax a baax. mais nag ku xool ni Ada Fass bëree. digganteem ak Lac de Guiers 2. waaw wala nga xam ne bés bii tey jii jomb ko. oh. moo bëri combat ak Lac de Guiers lépp. waaw ndeysaan. oh quel combat. oh Ada Fass xam nga Liss dafa ñëw pour xeex. waaw Ada ñëw pour bëree. Ndiaga nuyu naa la. Baye Ndiaga félicitation. dama bëgg ñu jox la cër. xam ne yow champion nga. du mbër bu ndaw sa xol moo yaatu. ngay kaf di ree waaye ku la mat newul ci arène bi. waaye door nga tey mbër mu daanu de. noo bëree combat bi. xeex rek kooku moom bërekat la Sénégal yaa ngi yëpp waa Gambie waa Fouta monde entier koo wax ñu ne ordre yàlla seen bërekat la ma ne ko xeex rek lamb ji moom amul leneen boo mu nee bëre boo ñëwee fi gars yi du ma la boo mu nee xeex boo ñëwee gars yi bëre ak yow daan la looloo fi am. léegi tey nga daan mbër moo xam ne ñëpp ko xam ne international la tey Ndiaga Dolé est-ce que il n'est pas temps que mu dugg nag définitivement cour des grands bëre gaaji. man si dof yi laa jëm ba tey maa ngi si dof yi fu ma jëm instant yii nii maa Moussa Ndoye combat bu neex la. waaw ah Moussa Ndoye mi daan tey. déet wax na dëgg de. oui combat la. oui wala combat ñer ndem la. dama ne. wala même góor sax combat la. waaw maa da ngaa bokk ci lamb da ngaa bokk ci lamb. yaa may dégg ay Gris 2. Serigne Ndiaye 2. combat la. loo boobu man loowu doxee laa ba ay. mais yaa Gris 2 combat dàq ko. général Malika Gris 2 loo boobu laa bokk man foofu laa bokk ci dof yi laa bokk doxee yooyu. waaye dama ne. foofu laa bokk. ci nga bokk. booy naa leen rey de billaahi téye leen booy dinaa fi rey booy de téye leen booy. Jaga liggéeyal. Jaga li ma lay laaj man mooy. li nga bëre tey def ci fulla ak fayda. waaw décision la su ko jëlal sa bopp wala tey dañ laa yëpp indi la. xam nga père lan laa bëri. ñàkk ak wéetaay. yoroatuma. dëgg la du ma daanu xalaatuma ko sama àdduna. dëgg la benn philosophie boobu rek laa bëree combat bi wét naa si boobu wét yem. mais teewul ànd naa samay course yor ñu ñuy taaba dërëm ànd amul solo mais teewul noonu lañ ko géré ba yàlla bay ñu ndam ak nga dem ci bi. àllarba incha allah invité naa la Alburax. damaa war a ñëw de li ma war a yaatal lépp. maa la oo àllarba. billaahi wallaahi wa taala xajul kii
mais père nag maa ngi sant bu baax a baax Xaadim Diagne mu Yacine Doucouré sama xarit la sama lépp la sama papa la gis naa ni may jàppale may sa sant yàlla guddi père sànq ay 2 heures Serigne Alwal dafa déparé këram waaw parce que leeru alxuraan taal otoom ñëw ba sama kër rawal billaahi jox ma ñaanal ma jox ma kurus bu bees jox ma ay baat ndeysaan bari na ma njaga demal nga bëri yàlla suturaal la nga am ndam dëgg la xam naa ni wén nga si combat bi waaye demal jërëjëf parce que leeru alxuraan kon kooku aw ma fayam dëgg la dëgg la Ndiaga man lu ma am Serigne Alwali la dëgg la Cheikh Sadou Suubi Aydara doomu dëgg la kooku aw ma fayam Cheikh Saad Boy maamam Serigne Mohamed Fadal Cheikh Saad Boy maamam Serigne Mohamed Fadal bu Guédiawaye kooku lu mu ñaan mu nangu Serigne Mohamed Fadal Aydara bu Guédiawaye mar ndeysaan barki yonent bi aw ma fayam jërëjëf damay wër ba heure ba ne fëgg gërëm su ma demee teebu naar lu ma fekk damay jërëjëf sama yoon jërëjëf bu naa ma Njaay taalibi Serigne Alwali sama xarit la damay taxaw si côté bépp ndoy Touba kan waa Touba kan waa Ndeer waa Ndiassane waa Touba nag Touba bàyyiwuma kenn ñu ngi waajal màggal Touba gi waa Tiwaawoon bàyyiwuma kenn waa Ndiassane waa Ndank waa Ndeer Naar Ndeer Olof waa Ngumba Ngewul waa Nguraan waa Saint-Louis bàyyiwuma kenn fépp fu siti yonent nekk barki yonent yàlla bi ma ñaanal aw ma seen fay sërif yëpp tey kontaan nañ seen bër tey mooy loolu mais billaahi wallaahi wa taala waa kër Ndiaye Lo nag waa kër sëñ Ablaye Sey gi gis naa ni ma jàppale bu baax a baax jërëjëf sëñ Fallou Sey tey moo ne ko démb moo ne ko anniversaire am jërëjëf talu ko mun a ma ñaanal demal bëri ji jërëjëf boo daanee nga ñëw ñu fayda ko kontaan nañu sëñ Fallou kon di wax xam bés joyeux anniversaire dundal lu bëree bëri àllarba nga ñëw inshallah li duuf xaju si jël bi instant bi xaw ma sax lu ma dëgg la dëgg la ndax damaa sonn yow da ngaa baax saf saw dëgg la ñaar laa boole dëgg la mais Père Sadio waaw ñu ngi lay màggal nag jërëjëf baax a baax jërëjëf Sadio avant ma lay bàyyi nga dem parce que Lamine Samba dafa war a ñëw Lamine Lamine Samba waaw noo gisee combat bi